ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def. Abdul Ahad noo ngi woon ci al ahad ji di wane ne mooy yàlla mi kenn bi nga xam ne amul ñaareel amul lenn amul bokkaale amul kuñ koy gam-gamleel amul kuñ koy nuróoleel mooy yàlla ji nga xam ne amul kenn ku nekk ànd ak moom amul lenn amul mbokkaale dafa wéet ci bépp mat wéet ci bépp tedd nga wéet ci bépp màggaay wéet ci bépp taar ak cant mooy kenn ki nga xam ne amul kuñ ko amul kenn la ci jikkoom kenn la ci ay meloom laa bëgg a wax laysa ka mislihi sayun walam yakun lahu kufuwan ahad mooy kenn ci rububiyyatam moo bind moom ñëpp mooy soppaxndiku ci mbindeefam yi lu ko soob loolu yëpp dafa ñëw ci maxna al ahad moo tax waxoon naa ne tur wi di Abdul Ahad dafa fees dell ak ubudiyatu muy ak njaam waaye fees dell ak yàlla moo tax tur wi dafa nekk ci diggante jaam bi ak boroomam moo tax tur wi dafay tegtale ak njaamu dëgg-dëgg jaamu ki mata jaamu dëgg-dëgg mu yàlla moo tax sëñ Abdul Ahad di wax ne la ma leen waxoon Tuubaa maa ngi leen ko waxaat du ma doon jaamu ku dul yàlla du ma jaamu lu dul yàlla kon mi ngi noonu al ahad dafay tegtale waxdaaniyatullah moom mi nga xam ne moom lañu war a wéetal jaamu gi jaamu moom képp rek lañ ko war a def mooy ki wéet ci rububiyatam mooy ki wéet ci uluhiyatam mooy ki wéet ci ay turam ak ay meloom nga xam ne mooy ki nga xam ne waruñu koo bokkaaleeg kenn ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def.